su may teer ci sa buntu kër bi cortège laa fiy indaale wàcc ascenseur bi delluwaatal boppam ba point de départ mu daal di def révision voiture yi xool ko sélectionné ko xool moteur yi seetaat defar ay bagage am defar yépp ba pare nag soog a départ waaye cheikh ko woo moo tax fa ilayka yabna muhammadin naadaani chiyamun tuxaqiqu jawhara al insaani waaye fa rakibtu nag naxwaka nag dahra kulli ajibatin min xikmatin wa malihati al awzaani da ngay wax ni naadaani xëcc na ma ilayka jëmale ma ci yow gis nga guddi gi kat yabna muhammadin yow doomu muhammad chiyamun jikko tuxaqiqu mooy dëggal jëw su nekkuk doomu aadama waaye bi may ñëwuma man dong kondam man dong ak sama xaftaan déedéet ay voiture de luxe laa teere ci sa bunt bi farakibtu naxwaka dahra kulli ajibatin min xikmatin lu yéeme ci philosophie ci sagesse rek def naa ko voiture de luxe teer ko ci sa bunt bi wa malihatil awzaani lu yéeme ci poésie bu rafet te saf xorom def naa ko voiture te bi may wàcc sa kër indaale naa fa ay bagage intellectuel yoo xam ne nii kenn mësu koo gis man rek maa ko am fa tazawadat nafsi bi kulli badiatin wa badaa'i tabqa ala al azmani bagage intellectuel yi ma indi nee na du jeex ci jamono fi laa koy bay wante loolu ma la doon wan nag bi ma la koy wan di la wan ni la man nii laa toll bi ma la xoolee sa jëmm ak sama jëmm maa ngi mel ni xorondom bi doon wax ak Suleymaan moo tax Cheikh du nit avec tout ça misli bi mislika namlatun qad xaatabat nafsam ni daawudin bi gaydi lisaan ni nga toll ak ni ma toll may xorondom bi yaay Suleymaan kon fa ajib bi lutfika boo may wuyu xoolal ñeewante gi nga ma ñeewante ak seexlu gi laa bi ay ni tëhaturi sama jëmm ju mandi ju doye di bu ko xool inna tëhatura aadatu sakraani ku mandi ganar yi waaye cheikh moom itam bu ko yonent bi bàyyi woon rek mu jaaxle mais yonent bee sànni bëtam gis voiture de luxe yi ci buntu kër cheikh gis badia yi ñuy wàcc gis yépp mu ni ko kaay am nga gan de sa gan gi kat kenn du ko recevoir sous-vêtement waaye kaay ma jox la loo teeroo sa gan burdu bi wax yu dee wàcc ci man burdu bi laa soloon moom la Muhammad Busri gis ba di ma ci tàgg tudde ko burdatul madih solal ma gis mu sol mu ni ko jekk na de te yem na ci yow kon nag nañ dem ca mbooloo ma bu yegsee rek teeroo ko bi jëlal kaala gi nga kaala woo ko muy fatihatul kitab bi xattiha nuuraani moo tax wa alayka burdun qad kasaaka muhammadu fi lmawqifayni bihi wa fi lilaani waaye wa bi wajhika saafi bi wasfin baahirin ummul kitaabi bi xattiha nuuraani musalwi yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi waaye beneen patron bu dul yow mënu fee nekk de man lii bi mislika mutaatal ajfaani ku fees sama bët ku dul yow yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi man lii bi mislika lil fuaadil aani kuy sonal sama xol ci cofeel ku dul yow yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi jazaaka rabbuka am banil awtaani ñun ñëpp ñu dugg ca biir moo nu ko ñaanal ni ko ndawi réew yi yal na la ko yàlla fay mais yonent bee ci participer dugg ñaareel boobu nag la ca aju comme alaaji mëgay njare xam na finalité ba
raaya ba moo tax mu ni bu jëkk bi du ca am la mu doon wut kon il faut mu delluwaat fa waaye bu fa delluwaatee ba génn jeex na bu boobaa nag ñu xam ni nii kii moo leen di sauver moo tax ñu yabal ko nommé ko ambassadeur waaye seetal la mu ci def rek mu dem parku Hann moo tax li mu wax ni Sénégal dañu am crise de mémoire il a raison loolu ay années 60 la ñun ñëpp ñu ngi koy fàttaliku ñu naan gaynde Papa Cheikh gi mu dem parku Hann fekk gaynde ga jur ñaari doom mu wax ak gardien bi ni ko gaynde laa bëgg mu ni ko da nga koy visiter mu ni ko déedéet dama koy yóbbu sama kër mu ni ko sa waay booy visiter wax ma rek ma bàyyi la nga dem visiter mais di ma wax ay kii aw ma jot googu mu ni ko sa waay man di gaynde laa bëgg jënd mu ni ko sa waay aw ma googu jot ni ko gis nga gaynde yi fi ñu leen def ñeenti cour la yoo xam ni bu ci nekk weñ la dañuy ubbi cour bi jaar ci bii bu ñu demee ba ci troisième bi fa la ñuy taxaw sànni leen yàpp wi pour bëgg bu ñu tëbee ba la ñuy egsi ci quatrième bi ñu neutraliser leen yow nga may wax loolu mu ne ko loolu lépp waxuma ko dama leen laaj ndax di ngeen ko jaay wala du ngeen ko jaay su ngeen koy jaay wax leen ma njëg gi mu ne ko ah bon léegi da nga koo bëgg mu ni waaw loo koy jaayee mu ni nàngam waa ji ni ko léegi taxawal am na luñ leen di pikiire ba ñu dal mu ni ko soxlawuma loolu li ma soxla mooy nga bàyyi ma dem tànn mu ni ko dooma indil problème gaynde yi rey la fii ñu naan maa la seetaan mu ni ko indi kayit ma bind ci signé jox la sama carte d'identité signé nii maa la jox autorisation ni la nga bàyyi ma dem tànnal sama bopp mu ni ko acca mu def décharge bu bind mu enregistré lépp mu ni ko kon xaaral ma ubbil la mu ni ko déedéet yow koy jox ma caabi yi rek yow jox ma caabi yi rek mu ni ko sawaay te nga bàyyi ma ubbil la bokk mu ni ko déedéet jox ma caabi yi rek mu jox ko caabi yi mu ni ko jërëjëf ubbi bu mu ubbi tëjaat ko ah sawaay yaa ngi koy tëj ji mu ni ko waaw li ngeen ci ragal dama bañ mu lor nit ñi waaye yow nag mu ni ko yow daal sa yoon nekku ci li ngeen doon def daal dinaa ko respecté da ngeen koo tëjoon dinaa ko tëjaat di ko tijji ba ci quatrième ba mu fekk gaynde gu jigéen gi mu am ñaari doomi gaynde mu xool ba xam ni nii bii mooy bu góor bi mu ni ko sa waay bii laa bëgg dal di jël gaynde gi ñëw fay ko may waaje xaalis di dem waaji ni ko waa yow yaay kan mu ni ko mais sama tur bind nga ko foofu mais booba xamul woon ni parce que booba mu ngi sol pantalon xamul ni kii kat il détient le pouvoir spirituel bi Cheikh Ahmad Tijani Chérif yore woon yépp moo ko yore booba yore sultaanul jalal yore sultaanul ajz waaye mu ngi sol pantalon dal ñu naan lu muy doyee gayndeem gi te bu leen yaakaar ni gaynde gi def na fi ay dégâts nit ñi yëguñu ko gaañ na sëriñ Mbay mi mu tudde sëñ Babacar Si gaañ na sëriñ Mbay waaw gis nga mooy sëriñ Mbay ki mu tudde sëñ Babacar nga xam ni kon amoon na jikkoy gaynde rey na fa ay xari jàmbur ak ay ginaari jàmbur soxna Zeynab radiyallahu anha dafa ñëw di waxtaan ak sëñ Cheikh rek
gaynde gi ni curib ci kaw taabal ji jàkkaarloog moom di def nii mu ne ko Cheikh Tidiane waxal ci li mu ne ko sa dafa xam ni bàjjanam nga dafa fo ak yow mu ne ko man duma bàjjanu gaynde ah mais mu dem Égypte ndekete li muy doyee gaynde gi biñ ko nommé ambassadeur Jamal Abdou Nasir la ko bëgg a jox mu ni waaye man daal sama tukki boobu dama jaaxle aéroport bu ma wàcc rek bu ñu xoolee affaire bi rek ñëpp daw ma ni ko dinañ daw kay nde gaynde moom kenn ñemewu ko mu dem def lettre de créance am liir ko ba pare jël gaynde gi jox ko Jamal ni ko bii cadeau nag laa la indil Jamal ni ko ban ramzu la ban symbole la fi mu taxaw rek mooy poète mu ni uhdi wa man yuhdi ila asadin shiblan faqad awfa ila al asadi xuzha wa hiya ramzu aqidatin malaat sadri wa sadru shaabi wal baladi ci saasi ni ko kii kat day gaynde gu ndaw baayam dee mu di ko jooy ma bëgg koo wutal baay xam ni nii gaynde gu ndaw ku ko wutal baayu gaynde gu mag matal nga wëllëre sa digganteeg gaynde gi te yow yaay baay bi moo tax ma jox la ko amma symbole bi nag symbole lu pas-pas la détermination conviction fees na ci dënn bi fees na ci dënnu réew ma fees na ci dënnu peuple ba yóbbuwaale Sénégalais yépp Jamal ni yëkkat di jooy ni musuma gis mukk ko mel ni boobee muy dem nag góor gi ci xabru bi gisoon na yooyu yépp ba gis avion ba ko yóbbu ak yëre tubaab ya muy sol mu wax ko sam papa wax ma ko moo tax mu taalif dem Ndakaaru jaar Yaraax jël fa gaynde yóbbu na gaynde déglu leen ko naar yi wóolu nañu atteem tubaab yi wóolu nañu atteem ku weddi laaji ko Faysal bee mu ni ku weddi laaji ko Jamal moo tax ñun gis nga suñu héritage yi ñu am xamuñu sax nu mu toll moo tax ñun ñoo waroon di tiitaru wante nag léeg-léeg li wolof di wax dal nu soxmaat yàpp ndox ma mu dëkkal te moo koy seeyal xam nga am na ñoo xam ni seen lépp jawhar la te góor gi ci xabru bi ci la bokk jawhar xam nga matière bu soppaliku jawhar loolu nun la jaaxal mais yàlla mi nga xam ni nii mooy bind matière mooy bind jawhar loolu jafewu ko te dinga ko mën a dégg dinga ko mën a dégg fan yii ñu ngi génne ci internet benn waay boo xam ni courant ak voltage bu mu mënti doon da koy jàpp ci loxo te du ko jàpp te day téye fii ñu di ko wan ñu naan day jël bii mu téye ni courant 380 la mu téye ko ci loxoom te du ko jàpp mais da nga defe ni li ñu la jox ci tariqa bi nga di ko rëkk su fekkee ni nii def nga tariqa bi école su fekkee ni nii sa inscription tege na ci yoon su fekkee ni nii
discipline yi nga ko war a jox remplir nga ko su fekkee ni volonté bi nga ko war a booleel nga ko mais gis nga loolu ngay jàng noonu day jaxasoo ak sa deret day jaxasoo ak sa yaram man mën naa leen ci jox ay exemple yu dul jeex bii moom ci sama kanam sam papa rahmatullah alayhi dafa am benn gan gaa ngi jóge Medina Gonaas kii xam na ko man waxu présenté wu ma sax ñi ma àndal gan gi bi mu jógee Medina Gonaas tax nga am ko du looy jàng mooy nga jàkkaarloo ak kanamu ku ñuy wax Cheikh Ahmad Tidiane Sy ni ko te yaa ngi koy jaar ci woykatam bu ñuy wax Mbay Dondo seetal li góor gi jóge Medina Gonaas ñëw di laajte ba ñu indi ko sama kër papa déggul wolof arab la dégg ak tukulóor mu wax ko sam papa ni ko looloo ma tax a ñëw sam papa ni ko cer bëgg nga lu jafe de gis sëñ Cheikh Tidiane Sy mu ni ko laata may ñëw nag wóolu naa ni dinaa ko gis sam papa lu yël ko benn néeg góor gi nekk fa benn bis mu xëy si ci sam papa bay génn taseeg sam maam alsaan kooku mag la ci sam papa waaye maam la ci man ndax moo ki jur sama ndey ñoo bokk ndey ak baay jur bàyyi Pape Malick mii di taawu turandoo sëñ Pape Malick sam maam alsaan nuyu góor gi rek sam papa waxagu ko dara mu ni ko mbay kii de mu ngi sikkar tur yàlla we xeeñ na ma wallahi maa ngi taxaw sam papa ni ko kii du tur yàlla woy taxaw nga naan tur yàlla wi mu ngi sikkar tur yàlla góor gi bi mu fi amee 3 semaines la Serigne Cheikh jàpp conférence bi mu doon defal ñoom du duggee te maam Abdou ñëw ca la doon waxtaane al martabatal fardiya Cheikh Tijani mënoo fay sa baay góor gi dem ñëw rek ni sam papa damay ñibbi ci ngoon gi sam papa ni ko cerno mënoo ñibbi mu ne ma làkk ko arab ne ko mën la ñibbi mu ne ma ki fa nga nii ku mel nii nu muy ñëwee ci man ba pare xëy rek ni day ñibbi mu ni ko man li ma soxla woon am naa ko mu ni ko gis nga bi mu toogee ci kaw fi mu toogoon podium bi mu ni ko gis naa ruuxam bi ni mu doon defee cercle ñi mu toogaloon di leen tëbb mu ni ko ñëw na ba ci man jox ma lim may jox ba pare na kon loolu rekk a ma taxoon a ñëw damay dellu sam papa ni ma yoruma dara lu ma ko jox comme yow sa xarit la góor gi ku ma bëgg la moom waxtaanal ak moom ma ni ko Cerno xaaral ba suba ma ni ko bu subaa su ma fayee ko sama salaire ma ni sam papa su ma fayee ko sama salaire ma jox la nga jox ko ma dem fayee ko salaire bi ñëw dugg ak sam papa ci néegam génne salaire bi jox ko mu ne ma naa jël temps jox ko mun ma yow nag ku la bëgg la nga jox ko temps sam papa téye li mu koy jox ma téye li ma koy jox denc li des ci sama salaire sam papa jox ko mu ngëb tàllalu ko ma jox ko mu ngëb tàllalu ko ni yal na yàlla barkeel temps bi ngeen ma jox ak temps bi des ci sa poche yow xalifa kon kay ku ni bala ngaa xam dangaa gis booba dangaa gisul dangaa amuli bët rek la tanzuri dunya bi aynin kuwinat min tinatin law kunta fiha am na ñoo xam ni seen bët yi du xool àddina
daa am bët ak bët góor gi dem ba sam papa génn àddina muy soog a dellu si ñëw ni damay jaali si mu tombeek période gàmmu Tiwaawan mu ñëw ca ëllëg sa mu ne ma sëñ Cheikh nuyu na ma de ma ni ko ha mu ne ma fi ma toog ma yónnee ko li ma ko yónnee mu ne ma Cerno Nombadda mu ni yéen mu defe ni beneen la waxal man la waxal ca gàmmu ka waaw mun ma fi ma toog ma jox ko li ma ko jox mu ni Cerno Nombadda yéen ngeen defe ni beneen la waxal man la waxal mu ne ma maa ngi dem moo tax ku yaakaar ni nii affaire bi ci ñi ci kaw rekk la des xamuloo ñoom dañuy dem ba seen lépp nekk jawhar moo tax ku mel ni Alaaji Mëgay Njare radiyallahu anhu gis nga suuf bi muy tëdd suuf boobu moo ëpp chance yeneen suuf yi moo tax ñi ko jege sax dañ ciy bénéficier loolu moo tax ponkal yu tol noonu kenn du leen yenn di yóbbu fenn dañ koy may waa gox ba moo tax su ngeen ko xamoon dëgg di ngeen ko exploiter ba seen suuf sii ngeen di ci tibb di ci faj ay soxla te essayer leen ko rek góor gi Mor Kumba Wadd dafa faatu ca Kër Madiagne te kat daf maa woo ni ma nangam ak nangam di dama la ko bëggoon a jox ndax damay bëgg a faatu ma ne ko góor gi bàyyi li ngay wax mun ma waaw ni ma bu ma faatoo nag ma jullee ma ni ko ak góor gi di ko ñaanal gudd fan bu ma ñaanal loolu bàyyi ma dem mu faatu fekk wax na ko waa këram yépp ma dem taxawu ko rob ko ba pare ma ni leen bàmmeelu góor gi lu fi waay ñaan mu nangu ndekete booy wax ci mbooloo xamal li ngay wax moo tax su ma leen ko waxee fii seddu leen ko benn waay ñu jëndal ko montre bu rafet cher lool montre bi réer ci ab car rapide mu ni man de góor gi demoon naa ca dëjëm ba te déggoon naa Xalifa Mbay mu ni ku ñaan ci bàmmeelu góor gi loo fa ñaan dina nangu te sama montre bii ni mu seereek ni ma ko bëgge maa ngi dem ca bàmmeelu góor ga ñaan ko fa mu dem ci bàmmeelu góor gi ni ko dara laa fi ñaanu lu dul sama montre bi feeñ ñëw duggaat benn car rapide benn waay ni man de dama fee for benn montre bi sàngam ku ma wax nu mel ma jox la ko waa ji ni ko montre bu mel nangam mu ni ko waaw mu ni ko montre baa ngi nii waa ji di ma wër ba fekk ma ci benn mbooloo muy xàll nit ñu naan kii fu mu jëm muy lox ñëw wax loolu kon su ma leen waxee loolu na ngeen xam li ngeen am wante nag
bu mu tere ngeen xam ni am ngeen kilifa parce que am cër du tee am kilifa Alaaji Mëgay Njare ak loolu ko yàlla defaloon yépp dafa nangu kilifteef xam na ni am na cër waaye xam na ni am na patron waaye nag day seet ku ko mat patron bu ko xisee def patron mu jeex kon nag nañu sàmm sunu héritage dama waxoon ni bi ñu jàppee waxtaan wi may xalaat ndax damay ñëw firil leen hal min sabilin wala damay ñëw firil leen fa ilayka bi Alaaji Mëgay Njare doon junju wante ñu ni ma lu mën a xew bëccëg ba nañ ko jox sëñ Babacar Si ma jaaxle ci loolu gis nga mag ñi ñoo yéeme laata Ahmadu di wax Oustaz Mbay daje bi Oustaz Mbay téléphoné ma ndekete sëñ Babacar a ko yónni ak sëñ Cheikh ak sëriñ Moustapha pour wax ma lan laay waxtaane fii mu ni ma waaw wa gadawta munfaridan ka annaka ummatun fi zaati lasta bi gayrihi mashghula ma ni ko ha mu ni ma noo ko déggee kenn ku xëy wéet ñu ni kenn dong nga waaye buñ la xoolee duñu gis sa benn jëmm bi xeetu yonent bi yépp lañuy gis ak nu ñu mën a toll ñu weex ñeeg ñu ñuul ñeeg ñépp ñu nekk ci sa gannaaw te yow kenn rekk nga kon bi nga doonee kenn soxlaa waatoo ku la ñaareel ñépp la soxla waaye yow soxla woo kenn mënuma dégg naa ko léegi parce que lasta bi gayrihi ji moo ma ci jaaxal xam nga nu ko sëñ Cheikh firee nee na dañuy théâtre nee na ni sëñ Babacar dañoo bëgg nga ñëw seetaan si théâtre bi nee na mu ni ayca nee na mu solu nee na sol mantom boobu nee na riig bone kaareem boobu sama turandoo moo rafet kenn la rek wa kunna alif na min muhayahu jannatan min al jannati al aliyai asna wa awsaa ku ko xool mu ni kangaree rek doo dem safara dafa rafet kanam gi rafet leer sëñ Cheikh nee na dafa dem ci ziyaar bi ba ñëw nee na fi mu summi koo noonu ak tàngaay bi nee na mu summi bone carré bi nee na ma tiim ko nee na gis ruuxam gi muy daw ci yaramam wi comme buteelu ndox boo def wallax njaan ni ci wallax njaan wi di mel nee na noonu la ruuxam gi mel nee na ma ni wëy gi sell te ci àddina bi kii buñ ko tooñee rekk àddina tukki taaram boobu nag mu ñëw toog nee na jël ñaari bëtam teg ko ci scène bi pour di seetaan théâtre bi nee na ñiy théâtre ak ñiy seetaan jël seeni bët teg ko kon mooy théâtre bi waaw moo tax waxadawta munfaridan ka annaka ummatun fi zaati lasta bi gayrihi mashghula ma xam ni nii kon Mbay Jóob moom la mag ñi yebal pour orientation bi ñuy def fii ñu def ko ci fi atun tashud te kat fii lañ ma joxe xasida bi
xam nga ca géréw te mag ñi jaaxle man daal mag ñi jaaxal nañ ma de bërki démb kat laa jóge géréw bërki démb ci topp laa jóge géréw te géréw la taalife woon lii xam nga loolu mënul nekk hasard mu ni fi'atun tashuddu ila najaati raxiila wa taruudu naxwa dilaaliha tawsiila xam naa nag luñ ci am doy loo ko kat maana moom xam nga du firi xasida baat par baat dani fi'atun tashuddu ila najaati raxiila wa taruudu naxwa dilaaliha tawsiila mu ni maa gis ñu xam lañu bëgg te xam fañ koy wute ji noonu la ko firee mu dal di tudd sëriñ Babacar Si muy liñ doon waxtaane sànq tudd Cerno Ibnul Arabi li tudd góor gi Zunnun tudd Cheikh Khalil Kamara tudd góor gi Ousseynou Njaay ni sëñ Alioune Gueye dalee na dab mu ni arab rek lañ daan wax mu ni ñooy niroole manto ñoom ñëpp dañoo sewoon nag ci jamono boobu waaye arab rek la ñuy wax loolu mooy fi abi seen environnement fexe woon nañ ba def ko environnement daara te mooy diggante ñaari leer rek lañu ne leer bu góor bi ak bu jigéen bi di ko alterner leer bu góor bi mooy xam-xam bi di àlluwa ji leer bu jigéen gi mooy kurus gi wante maîtriser nañ lugal arabiya ba lu ñuy def ci lañ koy def waaye ñoom ñëpp nag d'accordoon nañ ñi ni sëñ Babacar mooy seen patron Cerno Ibnul Arabi li ci jamono boobu moo amee woon secret Cheikh Abdul Qadir al Jaylani radiallahu taala anhu sëñ Babacar yor al martabat al fardiya ci tariqa Cheikh Ahmad Tijani Cherif radiallahu taala anhuma waaye sëñ Babacar bu soxlaa Cheikh Cerno Ibnul Arabi lii la koy sant ni ko laajal ma Cheikh nangam waaye Cerno Ibnul Arabi lii moom itam su soxlaa Cheikh Abdul Qadir al Jaylani sëñ Babacar la koy sant xam nga ñooñu seen ànd tegu na ci yoon ba sëñ Babacar woo Cerno Ibnul Arabi li ni ko laajal ma cheikh affaire bii mais xalwa ji ngay dugg nag soo ko duggee ci dëkk bu amul ndox dëkk ba day lakk day tàkk wante nag soo bëggee rawxaan bi teel laa feeñu demal jiwaalo waa xoolal lool Cerno Ibnul Arabi lii dem dugg xalwa bi naka la jot résultat bi rek fax bi tombé ci sëñ Babacar waaye du ko jiitu kat Cerno Ibnul Arabi jël tontu li bind ko def ko ci lettre jox ko nit koo koy sàggan sëñ Babacar jotul ci lettre bi te xam na ni Cheikh tontu na affaire bi yàgg mu ni kon nag ma soññ ko yabna al arab kayfa xaalu baastu ma fihi baalu wa fihi ma fihi xaqan min al umuri tuqaalu majaaluhu fi jiwaalin hal kaana fihi wisaalu in daa zaaka fa xuznun aw zaaka minhu muxaalu faftax bi rasi xabibin lam yadri ayna majaalu lettre bi mu koy bind kat ay bayit la yow Ibnul Arab affaire ba naka la demee li ma lay yónni ni mu toll xam nga ko la ca nekk dëgg-dëgg xam nga ko ndax li ci aju ci tariqa bi la
te bu ci cheikh adduwul duma xam lu may wax njaboot yi bu fekkee ni nii réponse bi dafa réer waaye du réer sax waay dégg nga de bu réeree ma jàq waaye du réer sax kon nag ubbil bopp sa xarit parce que xamul fu mu jëm Cerno Ibnul Arabi jot ci affaire bi soog a yëg ni kon réponse bi mu joxe woon eggul mu dal di soog a génn nag ñëw ni ko cheikh lii la tontu yóbbante woon naa ko diw fi ëbbi kooku ci la Ibnul Arabi li ci la góor gi Zunnun magu Cerno Ibnul Arabi ci la ci fi ëbbi la moom la sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu sëpp gis ku nekk ci cour bi mu ne ko demal xool kee ba xam lu muy dox mu ñëw nuyoog moom laaj ko lu muy dox mu tontu ko mu ñëw di wax sëñ Babacar tontu li ni ko dayfun araahu adiban fi taxafudihi ka xaarijiyin yaxaafu dëhra tadlaala fa qultu mustafahiman man anta yaa waladi fa qaala mubtasiman man mbokk joolaala kooku ci fi abi la bokk mu ne gan la gu yaru mel ni dafa génn tey ragala réer waaye bi ma ko laajee ni ko yow sama doom yow a kan mu ni mu muuñ ñi ma man mbokk joolaala xoola ki la yónni ni la xoolal xale bee nga ñëw di ko jox tontu bi def ko ay bayt am ñu ñëw di ko ziyaar si ñëw jaar ci moom ni ko sëñ Babacar lan ziyaar si mu ñëw ni ko mbokk yi de nee nañu dañoo ñëw pour ziyaar si la mu ni ko tey altine la am na lu ma ciy def xanaa ñu ñëw talaata ca tisbaar muy dem di leen waxi tontu sëñ Babacar ni leen waqul li zairina ñu ñëw talaata ca tisbaaram ida addu salaata waqul lahumu ñu ànd ak teey lima fi xadiisil badri teey gaay tax du kaata waxal ñiy ziyaar si ni leen nañ ñëw talaata buñ jullee tisbaar ba pare moom nag mu dolli ci ni leen na ngeen ànd ak teey ndax sang biy wax bu ngeen teeyul du ngeen jariñoo la muy wax kooku ci fi abi la bokk góor gi Ousseynou Ndiaye ci fi abi la bokk moom la sëñ Babacar Si di xool ci ni muy jaamoo yàlla ba mënatu koo supporter mu ni raaytu xusaynan lil ibadati qad naha taraahu xusaynan fi diyanati muzfaha yatiru ila al mawla lada rawnaqi duha wa fi dhulumati leyli aw kana qad saha qiyaman qu'udan yazkuru llaha jambahu wa laysa bi fattali lisani bi man daxa oustaz sëñ Babacar Si mi patron bi xool góor gi Ousseynou Ndiaye ni muy jaamoo yàlla mu ni xoola Ousseynou Ndiaye lunk na ndax jaamu yàlla waaye boo bëggee gis ku rafet diine rafet na muy jaamoo yàlla nee na xoolal góor gi Ousseynou Ndiaye mu ni bu yor yor bi sàqee nga seen ko mu naaw dem ca xadara ba nee na bu guddi gi soree nee na nga gis ko mu firi ay bëtam nee na taxaw di tudd yàlla toog di tudd yàlla tëdd di tudd yàlla alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim la sama turandoo way foofu kat qiyaman qu'udan yazkuru llaha jambahu wa laysa bi fattali lisaani bi man daxa kooku ci fi abi la bokk moo tax ñu war koo delloosi
te man ci ñëw ndax góor gee ko tudd Cheikh Khalil Camara moo ci gënoon a dégg arab Sëriñ Tiijaan Caam mooy ki leen daan ataayaal ñu tudde ko Fatal Adib sëñ Alioune xoola dàlliye bi mu def ci sëñ Baba ci Cheikh Al Hadj Malick sëñ Tiijaan Caam mooma ni Cheikh Khalil Camara moo gënoon a dégg arab ci seen groupe bi mu ni moom laa laajoon ni ko ampoule yii nu mu tudd nee na mu ni ma Makiinatu